sama gars yi bëgg naa leen waaw tey interrupteur horaire lañ leen indi woon interrupteur horaire bu ñu ko waxee mooy ñaari nii si coffre. donc interrupteur horaire moo nekk nii nag am na ñu naan ko interrupteur horaire am ñu naan ko horloge ñaari yëpp moom la. donc un interrupteur horaire est un appareil qui permet de mettre en marche un circuit pour une durée programmée en avance. Il existe en version électronique ou manuelle. donc bu ñu ko waxee nag moom rôle am mooy maanaam day permettre exemple comme en cas pompe bi bu ñu am pompe bu ñu am fële léegi moom day taal pompe bi di ko fay sans kenn nekk fa moom rôle am loolu la. heure pompe bu waree taax moom da koy taal heure pompe bu waree fay da koy fay donc moom rôle commande lay yor moo koy taal pompe bi di ko fay heure bu waree taax da koy taal heure bu waree fay da koy fay donc ça dépend si réglage bi léegi nag gisoo bi mooy version électronique bi bii mooy manuel bi. bu nekkee bii nii comme interrupteur horaire manuel bi nii bu ngeen xoolee charte bi moo nekk nii donc position on bi boo ko fa yóbboo maanaam comme bu fekkee machine la pompe la wala lampe yi automatiquement day tàkk moom amul heure bu muy fay yaay ñëw fay ko. parce que position on nga ko yóbbu quoi moom lañu naan tamit masse forcée automatiquement day taax amul arrêt boo ko yóbbee off tamit moo nekk nii automatiquement tamit day fay amatul heure bu muy taax yaay ñëw talaat ko mais bu fekkee position bi nga ko yóbbu nag mooy position horloge mooy automatique bi léegi nag bii heure bi nga réglé mu taax lay taax heure bi nga ko réglé mu fay lay fay léegi bu ngeen xoolee temps de réglage baa nekk nii heure yaay nekk nii gisoo 1h du matin 2h du matin 3h 4h 5h gisoo 6h 7h 8h 9h 10h 11h 12h 13h gisoo ba 24h as 24h yëpp mi ngi 24h sur 24 la mi ngi nii moom lañ mooy réglé noonu temps kii heure bi nga bëgg mu taax ak heure bi nga bëgg mu fay fii nga koy réglé léegi bu ngeen xoolee position kii nii lu mu tudd sax select yi nii ñoo nekk nii donc yii nii boo ko indee ci kanam moo lay wan fii mooy position on boo ko yóbboo ci ginnaaw mooy position off donc instant yi position off la nekkee bu ngeen xoolee nag contact baa nekk nii léegi lii bu wàccee ci suuf nii nekk fii nii moom mooy position off léegi nag lii bu ñëwee fii boo xoolee da koy tóoj bu ko tóojee rek mooy position on yéen a ngi gis yi gisoo boo yi instant yi pompe dañu ko réglé 7h mu taax 7h lay taax gisoo 8h yëpp lay taax position on la nekk parce que yooyu boo gisee position on affaire yi nii lay ñëwee mooy baar yi lay ñëw nii mooy position on moo nekk nii donc à partir de 7h li nga réglé fii lay taax 8h 9h 10h 11h 12h bu fekkee pompe da nga bëgg a réglé exemple gisoo 7h ba 18h lañ ko réglé day taax gisoo bu 18h jotee rek lii nii day wàcc gisoo fii dafa pousse na le donc bu 18h jotee day wàcc pompe bi arrêté automatiquement mooy nekk nii léegi bu fekkee bii nag bii mooy version électronique bi bii moom boo koy réglé booy xool mu ngi nekk nii moom mi ngi nekk heure normale 1h58 moo jot donc boo koy réglé exemple heure bu muy match da ngay bës temps gisoo man tamit 7h lañ ko réglé lay taax bii exemple 7h lañ ko réglé mu taax gisoo 20h lay fay bii loolu lañ ko réglé quoi 7h lay taax 20h lay fay bii loolu lañ ko réglé bii mooy électronique bi bii mooy manuel bi. interrupteur horaire électronique bi moom écran boobu moo yor pompe bi beneen bi moo yor projecteur yu nekk ci piscine bi kii bi dañ ko démarré gul moo tax wanu ma leen nu muy fonctionné moo tax taaluma ko quoi mais benn bi moo yor lumière piscine bi.